dara jigunu loolu topp sëriñ bi rek alhamdulilah rabbil alamin cofeel gi nu yàlla jox ci moom ñuy ñaan muy dolli ko topp ko itam ci ndoxe woon rek sunu kem kàttan loolu rek mooy li ma jëkk a wax rek góorgóorlu ci gën a góorgóorlu ci fonk suñu diine gën a góorgóorlu fonk ci suñu taalibe sunu kem kàttan ñi ngi sant ñépp nag sant bokki jullit yi sant bokki taalibe yi sant bokki dëkkandoo yi sant ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd Sëriñ Tuubaa ñi ngi sant ñépp gannaaw cant gi loolu mooy soññ rek sama bopp soññ itam bokk yi yépp bokki jullit yi bokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne noo ngi ci di ci yeesal sunu positif di ci yeesal sunu yéene ci sëriñ bi sax dàkk fas yéene ko liggéeyal muy liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy sémbu ñoo ngi ci di seet ci boroom xam-xam yi dégg nañ leen ko ñu seet na muy gën a mate ci nin ko bëggee xëy na sax loolu du am yemuwaay waaye ñu seet képp kàttan na mu gën a mate ñu jógee noona fas yéene ko defee noona liggéey bu rëy la nag ndax ñun ñu koy def sax sakkunu fu muy yem waaye dañ ci nekk rek ci njalbeen gi bi nga xamee ne xalaat ji ñëw na dama xalaatoon ne liggéey bu rëy la waaye nag ma misaal ko ne donte dañ koo seetoon ne téeméeri milliard moo koy liggéey te nu fekk nu amunu sax lu dul benn milliard dañ ko ci def rek te nekk ci ba ma sëkk nañ ko bëggee la ca nu yéene ko loolu mooy jamono ji nu toll loolu mooy liggéey bi boole ko nag gën a yeesal sunu jaayante ci sëriñ bi gën a yeesal sunu positif gën a fedd sunu laxasaay fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla ni mu nu ko bëggale sax dàkk ci lën di ko liggéeyal ci lépp lu gën ci lépp lu gën lépp lu am lépp lu man nu sax dàkk ci di ko liggéeyal te yàlla rek a tax ndax moom boolewul dara ak boromam kon alhamdulillahi rabbil alamin lu